mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum waaw kay na ngeen ñu balaa ñoo ngi leen di nuyu kenn ku fi teew rek ci turam ak santam ci turu xadara bi nu bàyyi ko muy Ndiassane ci turu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhamed ibnu Cheikh al Bourhama mi xalifatul aam li tariqati al xaadiriyati al bukaa'iyati al muxtaariyati al burhamiya di leen nuyu ci turu rakkam yi tedd yi ñu fa bàyyi yëpp waaye nuyu leen ci turu doomam ak sëtam yi fi teew ñu tudd ci Cheikh Sidi Yahya Kunta ibnu Sëriñ Maam bu Cheikh Sidi Yahya ibnu Cheikh Abou Mouhamed ibnu Cheikh al Bourhama mu feggoog ay doomam fa tabarakallah Seydina Alioune ibnu imam Cheikh Sidi Amar mu Cheikh Abdou Bekkaay mu maam Cheikh al Bekkaay imam Mouhamed Bekkaay ibnu Cheikh Sidi Yahya ibnu imam Mouhamed Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ak mboole seen sunu rakk ak sunu jarbaat yi fi ne Cheikh Sidi Lamine Cissé di bokk ci borom xam-xam yi di jàmbaar di sunu jarbaat ak Cheikh Sidi Lamine Camara ñoo ngi leen di nuyu ci taxawaay yi waaye ma nuyu sama bopp te mooy ma nuyu waa Ndiob teg ko ci loxo Baye Matar sunu baay ak waa Kër Matar yëpp waaye nag nuyu waat sama bopp te mooy Ndiob ak képp ku maam Ablaye Diop jaboote Baye Matar ñu ngi lay ziar Diop ñu ngi nuyu Baye Mama di ñaanal ña jiitu Baye Mama doog mboolem ku jiitu yàlla na yàlla yërëm leen ma nuyu Baye Ousseynou mi ko doon coordonné waaye nuyu Góora nuyu Cheikh Sidi Mokhtar nuyu Cheikh Sidi Lamine kër nag su amee ñooñu joxe na adresse wa tabarakallah di leen ziyaara nuyu soxna Ndey Diop sunu yaay nuyu fa tabarakallahu soxna Ami Fall waaye man nuyu jigéen ñi soxna maa ngi lay nuyu Diop di la ziyaara di nuyu mboole seen ñii nuróole ni ngeen nuróole yàlla na seeni xol nuroo noonu ci nuyoo bi nag di ngeen ma bal ma nuyu soxna Njarka ziyaar ko nuyu soxna Xadi waaye nuyu mbooleem ku jóge Ndiob ñëw Ndiassane fa tabarakallahu ak mbooleem ku jóge Ndiassane ñëw Ndiob kër su demee ba deret gi jaxasoo deretu kunta am ca day wane ni mag ña fa ñu tëdd seen xol tàlli na te seen sëta ngoog di sëtu Cheikh Sidi Yahya fa tabarakallahu loolu rek jàngale la bu rëy seen sëta ngoog di sëti Cheikh Bekkaay Baabu loolu jàngale bu rëy la yàllay xool lu ko neex mu def ko mérite la nag ci kër gi fii la ñu daan doxee di ñëw booba du jël sax oto daan nañu jël si tabala yi fii ñëw di ci def tour booba kër Cheikh Sidi Yahya la ñuy defee tour Bekkaay Diop mi xam na ci dara booba tabala yi melul ni bu këll bi la jël si nañ ko fi ba tey ñu toog maam Ablaye toog fa tabarakallahu ñu koy wayal mu am nag charte mu am charte way yi soo waxee loo xam ni leerul ci boppam danaan la taxawal daan ko contrôler na ko Cheikh Sidi Lamine daan contrôler kon nag mbir yi am nañ ci formation maa ngi ñaan kenn ku nekk nga dendal nga jox ko loxo ni ko baal maa te muy dëgg ci yow nuyu sama yaay soxna Selbe Diouf di ko ziyaar tan Selbe maa ngi lay ziyaar nuyu sama jarbaat fa tabarakallah gis nga ñëpp a jaxasoo ndax Fatma Ngom gis nga njaboot rek a fi nekk gis nga ummu maa ngi lay ziyaar mu Sëriñ Maam Abdou Latif fa tabarakallah kon nag ay mbokk rek ñoo fi daje nuyu nag ñëpp sama mboolem frère yi maa ngi leen di ziyaara si di yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu mboolem ñi fi tagg yonent bi di nuyu ñoom Babacar nuyu Mouhamed nuyu soppe yëpp
Absil Muxtaar maa ngi lay ziyaara maa ngi lay seen yal na yàlla dolli jàmm di ñaan li ñu fi tax a daje yàlla nañ ko def at yu bari te li am solo fàttaliku bi yëpp mooy ñu daje ci ngërëmal yàlla loola nag mag ñi la maam Ablaye liggéey na ko fa tabarakallahu mbokk yi liggéey nañu ko ñu ñaan nag yàlla bu ñu mujjee posé bu ñu réer ñoom Mansour ku lim juum ñëpp maa ngi leen di nuyu Ibrahima fàttewuma kenn sama mag di Biram Gueye maa ngi lay ziyaara wa tabarakallah di ñaan yàlla na yàlla dolli sutura yàlla teel ñu ko lëre gi ñun ñi fi teew Njóob mooy Njaasaan Njaasaan nit mooy Njóob kon nag nañu àndandoo rek sikkar bégalente balaa ma fay jóge yàlla na ñëpp bég yàlla na ñëpp bég ci darajay rasulullah ndax ñii fi toog bi ma tuddee tan selbe ginnaaw bi nu tuddee tund wi ñoo bokk Seydou ma jigéen Seydou Yacine Diall ak Seydou Rouba ca kër Yoro Sadio booba lii xewagul yal na yàlla sàmm ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi kontaan ci ñëpp balaa mu fiy jóge rek jërëjëf Khady macha allah mbokk yonent moo ko wax nee na fexe leen ngeen xàmmee seen mbokk balaa nga xam kenn da ngay xam sa siddit ndax deret day rogalaat waaye siddit day rogalaat innal arqa dassaas adammu dassaas kon nag nit dafay fexe mu ràññee mbokkam loolu moom moo tax wàllu ansab ñu ciy góorgóorlu maamoon mag ñu ko xam ma jige leen di leen laaj na ko Babacar Sadiq daan defee fa tabarakallah fa tabarakallah bi may lim moom la wax Bekay Diop ak may fàttali moom lay mbëggee laa ci jublu bi may wax sët ci Serigne Bekay Babou maanaam deret gu jaxasoo njarka ñu jox ko sama maam Abdourahman nga xam ni kon jàngale la te Abdourahman mi nu ko jox mu Cheikh Sidi Yaxya kat ñan ko tuddee sama maam Abdourahman Sénéba Abdourahman Sénéba ak Medoune Sénéba ñoo bokk Sénéba Ndiaye te Medoune nag moo jur sama maam Abdou Diop kon mbir yi jàngale yu rëy la yàlla na nu yàlla boole sàmm ñu si kar nag lii dina neex maam Ablaye ca fa mu tëdd la ilaha illallah la ilaha illallah la
baral ñu naan tey Mame Ablaye Diop fii la daan toog di wax ban bii nuy wax ku sikkar mu sikkar ku sikkarul mu sikkar ku dëkk Jóob mi jabaat mi may wax leen ko ngir Yàlla waaye wax leen ko ngir fàttali ko Mame Ablaye Diop ku ko wax Yàlla ko am ca àjjana ñu wax leen subhanallah walhamdulillah وطيبا إلى الممات موتتي وكلمة
وكان يسوق القلب خوف القطيئة فجد واغفر كل ذنب أصيته ووعد القطيئة يعجب إلى القطيئة بجودك بالله بما نستعين بجاه رسول الله خير البرية سبحان صدقه يلا يسبحوا سبح اسم ربك الاعلى واجو على جبك يلا تدلين كرو يلا وعلي الله والله من ورائهم محيط الله اسمه ذات قولوا يا بير ما نكوي من ألف لام لام ألف لام لام وما كنت مجربا دايما مجرب جوم خالص يلا دولي ستراك def la nga nekk mag ci darajay Rasulullah kontaan nañ ci moom macha allah on noonu koy bi lay alif laam laam alif laam yàlla na nga mag ba koy defal sa yaay ak sa maam ci darajay Rasulullah ndeysaan
maalo kenn du gis kema barke jàng yi ñoo ngi ñaan ci daraja Rasulullah bépp jeeg bu fi ne ci jóg yàlla na nga jur doom bu ñuy dégg ci jàmm ak salaam ak xéewal ak yokkute ak yëkkati ci barke jàng yi yàlla ko yàlla def yéen ñëpp incha allah yàlla ko yàlla defal amiin jërëjëf ñaan ko am solo la incha allah ngeen ni lii may wax yëpp daan na fi jib Baye Ousseynou mi kenn dàq ko woon lii ñuy def toog nañ fekke ko ñun ñëpp ñuy way ba yàgg mu ni ana Ousseynou mu ni ko maa ngi nii mu ni ko yëkkatil ma kalbara nii la ñu daan waxee Ramziya moo tax ci laa bëgg a dugg ku lay xamee وكل عقيل كربل منهم كربلاء وعاشوراء أنا يبقى رسول الله لا يقول كل يوم وكل لكرب منهم كربلاء وعاشوراء Baye Anta Sidi jërëjëf ku la yow Imam Bousayri nee na di Karbala xewee ba tey Imam Bousayri nee na bis bu ne wala suuf su ne daf may fàttali Karbala lu tax mu dugal ca Ashura ca bis balaa Tashua la nu fexe ma Ashura la Ousseynou tëdd ca Kalbara Bousayri nag daal ni bis bu ne dafa mel ni Kalbara la ci man
ربي ثم سلم على من وآلي وسوي الكرماء كيف جاءك رقيك على الأنبياء يا سماء لم يسعوك في أولاك لزلل منك نون والسنا أنا نبغي ينتمي إنما مثل بوكو دي مثال صفاتهم جميل إنما مثل صفات لله أنا نبغي ينتمي كما مثل النجوم والماء يا نبي أنت مصباح تنتو بدفلني نما قال ينتو لي أنت مصباح ومن آياتنا الأسماء لم تزل في جمال الكون لم تزل في الدمائر الكون تختار لك الأمات والأبناء ما مدخلت من رسل الله بشر الخوم بك الأنبياء بك أيها اليوم بداليا وبدا للوجود منك كريم من كريم آباء الكرماء نسب تحسب lu metti yàgg na pexe yàgg na lu ñaaw yàgg na ci weer wii la amee woon weer waa ngi tudd Muharram bu njëkk ba ñun jullit amuñu woon calendrier yonent nekk na fi te amuñu calendrier Babacar nekk na fi te amuñu calendrier Omar ibn al-Khattab moo njëkk a nekk amirul mu'minin mooy président de la république moo créé calendrier julli mi ngi am ci weer wi mu commencé ko weeru tam xarit muy Muharram waaye ci lañu boom waa kër yonent ndeysaan looy wax xamoo ko soo noppee koo koy wax du ko xam li nga dégg ñuy way naan Ousseynou naanul Maymuna naanul xana ñu defee ni Maymuna soxnaam la déedéet Maymuna bi muy wax du nit Maymuna mooy fas wi mu waroon ana ñi bëgg Rasulullah ak waa
pexe yàgg na li def Babacar te ci biir yi jullit rek la am ahankay di nga tudd jullit ba pare gis sa morom mu am loo ko yéenewul moo ne Asan waxoon na ko daat ni ko nanu xënte woo am deret te bañ a xënte woo xilaafa ndax nit ñi duñ ñu ko bàyyee seen iñaan nag àgg na mu wax ak Ousseynou ni ko sama frère maa la magee juróom-benni weer li tax ma ni la bu nu xëccu mbiru xilaafa bu nu ko waxee nan ko bàyyeeg ñoom bi fi sama maam di ne ñun ñëpp danoo defoon ci sunu xel ni bu fi jógee rek sama bàyyee toog mu ni sama maam génn àddina ñu ni Babacar nee na ñu ni nag gannaaw Babacar kon sama bàyyi rek mais mu génn àddina ñu ni Seydina Omar nee na ñu ni ginnaaw Seydina Omar sama bàyyi Seydina Aliou nee na ñu ni Seydina Ousmane mu ni bi Seydina Ousmane génnee àddina ñuy yaakaar ay jaasi moo ci jotale sama bàyyi te ba fii ñu toll ni noppalawul nan ko bàyyeeg ñoom Xasan nag moo ëppoon xel ndeysaan parce que doomu aadama ñeewaate mën naa indi lu ne soxor goo gis mu am ci fiir la juddoo moo tax fiir bul nangu muy gën a avancé ku mën a wàññi fiir def ko ndax bu baree ba bari rek kiñaan lay jóg weer wi ci li ma ci mën a wax ndax day am lu ma ciy maytu xeex na nu waaye daanu taabi aljana def leen xeex na nu waaye daanu taabi aljana xeex na nu waaye daanu taabi aljana xeex na nu waaye daanu taabi aljana gannaaw ka rey du bayru ko ka pertana Ousseynou naanu may mën a naanu wàññi xefeeli ci diini Kawsara ji naane xanaa def leen nii bu jullit masaana deenu gas ko suuli ko waa kër Rasulullah ñëw kenn suul leen Ousseynou naanu may mën وجب لي وسيد خلق يومنا يا ربنا يا ربنا وسيد خلق يومنا يا ربنا يا ربنا وسيد خلق يومنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اهدنا Ousseynou diflim zir al-khurfana Digi Kawsara ajinan khana li ma ci mën a wax mooy bi mu janoog ñoom fekk yabal na Muslim ibn Aqil Muslim jiitu ko Iraq ni ko ndaxam li ñuy wax dëgg la bi ma demee ni lu daan jullee la lay jullee jumaa yaa ngi fees lu néew néew fukki junni nit dina topp sama gannaaw julli ta man la luy jiital ay Ousseynou bu la woowee wuy jil Ummu Salamata neewoon na ko bul dem Ablaye ibn Umar nee na ko bul dem fexe la nu lal boo demee lanu lay ray dafa xaw a tiis mosuma koo ñeme ndax sama papa ñemewu ko walay ndeysaan waaye ci jàkkaarloo rek fii laa nga yàgg mu ni leen Ousseynou ñëw te xam na ni war am na te dañu ko nar a rey mu janoog ñoom ni leen lu ma def
ñu janoog moom ni ko dara mu ni dama leen a tooñ ñu ni ko déedéet damaa jël seen alal ñu ni ko déedéet dama leen a mës a wan benn mbir bu nuru yaree di ñu ni ko déedéet xanaa da ngeen umpale ni sama maam mooy rasulullah ñu ni ko xam nañu ko kay mu ni kon lu tax ngeen bëgg maa rek ñu ni ko mbañeel bu ñu la bañ ko sa bàyyi Seydina Ali moo soppi ko nekk ci ñun moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na wax ni bari na làmmiñ wa waxul meññeentum garabu meññeentum bañeel gi nekk ci xol moom la meññeent bi génn ci làmmiñ Allahu akbar ñu ni ko defoonu dara jom ji ñëw nag ñulub ko mu ni kon nag parce que bu gudd la mu ni kon balaa ngeen maa rey ma wan leen ni man mi ngeen di rey maa leen gën fuuf duma seen morom madla bi mi ngi ko commencé xiyaaratullahi min al xalqi abi waaye fi ma soxla mu ni leen man duma seen morom ñu ni ko nag ñuy xas mu ni déedéet sama baay jant la sama yaay weer la man may biddiw di doomi ñaari leer wala ngeen maa rey faaw mu wax ak yéen ñu ni ko Ousseynou loolu wax mu naan walidi shamsun wa ummi qamaram def leen walidi shamsun wa ummi qamaram def leen walidi shamsun wa ummi qamaram wa ana kawkabun wa nurayn Seydina may bonana xana jigéen ñi daw sara lañi naan xana ni Seydina may bonana xana ci kaw sara di lañi naan xana Seydina may bonana xana wala moo tax yàlla rek am pay shaayir ba ni inna fil jannati naarun min laban li aliyin wa xusaynin wa xasan am na dex gu meew bu ne ca aljan allin moo ko moom ak Ousseynou ak Assane am ko ni ca tonet ni ko lu tax tuddoo Fatima mu ni ko allin ak Ousseynou ak Assane lu nu am Fatima am ci dama nekk Njóob moo tax ma way lii xale yi toog ci tabale yi sax defe naa ni bari wunu fu nu toog ma waxe ko nii waaye dañ koy barkeelu ndax nag ñi ngi ci muharram gis nga ni mu tegaloo weer yu neex yooyu muharram lu ci tegu safar kooku dugg si suma mag la grand matar maa ngi lay nuyu ànd fa tabarakallah ñoo ngi lay ziyaara sunu mag la ndax mook Pape Samb sama mag ñoo bokk benn baay maa ngi lay ziyaar bu baax di nuyu son Pape Souleymane ak sa njaboot yëpp yal na yàlla dolli sa teraanga mataraan ñu ngi lay ziyaara di wax ni muharram nu ci tegu safar ci la xel yëpp di dem Touba ñu dem màggali lu ci tegu gàmmu shahru rabiul awwal ñaar la rabiul awwal ak rabiul sani loolu moom moo tax ba may tagg yonent bi ma daat ni ko ci wàcce sas ciw rabian shahru rabian moom ci la rasulullah yi gane àddina gis nga weer woowu ñuy tuddee safar àllarba ji ci mujj moom it seen maam ci la ko loolu daal àllarba ji ci mujj la ñu rob néew ca madinatul munawwara moo tax moom la ñuy gaafal di ko tuddee àllarbay kare
mu rob fekke néew ba ñu rob ko ba noppi mu ñibbisi ci kër gi bopp bi metti mu téye ko naan raxsi feebar ba delluwul ginnaaw ba ci fukk fan ak ñaar ci shahr rabiul awwal fii fii bayti Aïchatin fii yawmi mawlidihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àddina. ngeen baal ma de damaa nekk fii rek sama xel dem ci mag ñi moom moo tax ma wax lii yàlla na nu toog ci bàmmeel di ko béggee ak ñun. ana ñi nangu ni yonent bi moo leen gën. ana ñi nangu ni yonent bi moo leen gën. amiin amiin jërëjëf barakallah. ana ñi nangu ni rasulullahi moo leen gën. ana ñi nangu ni yaayam a gën seen yaay. ana ñi nangu ni baayam a gën seen baay. ana ñi nangu ni ay maamam a gën seen maam. ana ñi nangu ni moo gën seen sëriñ. ana ñi nangu ni moo leen gënal seen bopp. ah kay ana bi awla bil mu'minina min anfusihim. kenn du mo ñu way ko. yëgal ni bu ma xiifee moo may leer. su ma maree moo may nandal. su ma feebaree moo may faj. ñu way ko. feebaru xiif moom ma daane. Fatim la doon xaal fa naane. wañu koy fii man sama docteur ba may leer. ma nga Madinatu Rasulullah. feebaru xiif moom ma daane. bu fi gën a bëgg Seydina Muhammad di fa ñu magal borom ay yow. sama docteur ba may leer. ma nga Madinatu Rasulullah. weer wi ñu génn mooy Zul Hijja. kooku mooy weeru aj ci la tabaski am. fële da ngay jàng wala yaalin ashri. yow mi bëgg a xam lan mooy tabaski. waaye weer wi ci toog muy bii ñu nekk mooy muharram moo tax ñu nekkoon Màkka te aji Màkka ñibbi seen kon aj jeex na ren déwén lay amaat. waaye waa Ndiob ku def nii ci sama way su déwénee yàlla na nga bokk ci ñi dem Màkka. ana ngeen ana ñu bëgg a dem Màkka ana ngeen. ujaaji Sénégal yi waaj nañ. aywa ñu aji Màkka départ. wa abiyon bay taxaw ñu ñëpp defar. di Madinatu Rasulullah. feebaru xiif moo ma daane. adi ma doon xaar tanaa. sama man de bëgg naa la. sama ndogu door ba mu waaw waaw. sama Madinatu Rasulullah. bu yàlla jël naa la seere. aywa aywa. ilaahi maama kee. aywa. ak waajuram yéen njabootam. Madinatu Rasulullah. feebaru xiif moo ma daane. waaw waaw. adi ma doon xaar tanaa. ma de bëgg naa la. sama docteur ba may leer. waaw waaw. Madinatu Rasulullah. waa Diop damay laaj. dana soppee Seydina Muhammad dañu fee newul. na góor ñi fi tasu. jigéen ñi sar xolle. Mustafa jar na loolu. ana soppee yónneen. ana soppee yónneen. bu yàlla jël naa la seere. bilaay maa bëgg yónneen be. ak waajuram yeeg njabootam. Madinatu Rasulullah. feebaru xiif moo ma daane. waaw waaw. adi ma doon xaar tanaa. ma de bëgg naa la. sama docteur ba may leer. ma nga Madinatu Rasulullah. alele mooy maami maama ci baatin. ay waay waay. adama yónneen balaay wax. waaw waaw. awalu xalqi lamina. Madinatu Rasulullah.
Rasulullah nabi sama doktor sama dino ana ñi d'accord ni yonent bi moo leen gën waajur Mustafa yi sangam waaw gënu yaay gënu baay gënu Madina to Rasul wax leen ma dégg yàlla ko wax ajana waaw waaw gënu yaay gënu baay gënu Madina to Rasul d'accord ci loolu ku ci d'accord nag may toppandoo man na bee ma gën man na bee ma gën man na bee ma gën waaye ma gën sama baay yaaye ma gën sama yaay ay maama ma gën sama maam gën ñi ak ñee ak ñelee gën sama yaay gën sama dina tuuna sola dañu bëgg Cheikhul Jeylaani way lu
لمن كان أرداء له أبدا ويل فويل له دنيا وأخرى أنا واكر ما عبد الله يجوب قول بخل بسيطنا ما نجيب أكشر أبو خالد دفلي بنو مانكال جلنا على القادرين وقيل عبد القادر وكنا بمحبين والأصل كيلان جلنا لخمول ci góor yàlla yi ku sañ a toog sama place fa man fii rijaali laay naala makaanati ana soppi Cheikh fa jëndi rasulillahi fi asli rabbaani mun def lii màggal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jëli nee na yow mi may takk waxal lu la neex dabul ragal garanti naa la àddina garanti naa la laaxira fa yaa maaliki qul ma tashaa'u wa la taqaf laka al-amnu fi dunya laka al-amnu fi ghadi أنا يبقى الشيخنا الجيلاني أبو الوفاء قال للجيلاني أنت الذي لك تطرف الطول في العالم ذكر الرجال ينام بعض يقضي وأنت ذكرك يا جيلاني لم ينم lii lépp ma wax tey li ma ci gën a neex mooy di fàttaliku ki sampoon lu baax lii maa la ko wax maanaam li ngeen di wax sànq dama noppi rek mais man maa leen gën a xam ni faaw ngeen def xam nga lu tax góor ngeen nekk fa mu nekk di wax ak yéen seen deret mooy yëngu dootoo leen ko tey bu jub seetee rek ngeen yëg ko maa la ko wax yal na leen yàlla yokk yal na leen yàlla dëppale te nag du rek seen mbokk taxaw yor micro bi di wax na ngeen seet bi ngeen ko commencé te sax ci ngeen xool li ci seen kanam mag ñee toll ci wane seen bopp kenn ku nekk bëgg nga sa barkey sëriñ waaye sa barkey bàyyi la gënal am de bàyyi ci xel way jur mooy buntu bi soo waree jëli biir bi da ngay laaj sa yaay ak sa papa ndax d'accord nañu ba noppi boo amee seen ngërëm sëriñ boo janoo bu la tiflee yàlla faj sa aju boo amul seen ngërëm ki dàq ñaan ci àddina bu la doon ñaanal du nangu kon nag lii moo tax ma tudd ñi ma tudd tey bi fi góor gii nekk nii lañ daan wooyee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jigéenu Ansaar jigéenu Ansaar yo mel ni gàddaay seen tabala yaa ganaan dala albaru ndeysaan jinaani kuy la adnaan wa adnaan sudaani najwa
rasulaka tamoyda irani gila wa adna sunana anani madage ay kutanu be yeyde dali be yeyde o ma to bale jibam jela ni joga abar ma bi opujila irani gila wa adna tudu perkala dan calam buek la cada faral di sol dafa dan kalau babadila kaife dio mi ko xamul am nañu xawaay ko ka lo ko tego na nga sañ na ko ko def ko def lo ko tego ya ko na ma ja sen barbo ñi ko fi ma conna ibrahim ala cada sen barbo ñi ko fi ci sama jaara bay Sakir Bobi nek lagal sen banko nan ko serigne Cheikh Ibrahima Sarr borom ay no amati sen banko ko serigne Ibrahima Fall la fuba bil muridina Cheikh Ibrahima de kan dem babal Cheikh Ibrahima Amar Fall Cheikh Ibrahima Sayar Gaay Cheikh Ibrahima jami ci gaay Cheikh Ibrahima ko jëg bayu la Fall ñaaxala Gaay kana soppe man Ibrahima Fall Cheikh sama jarbaat boobu ang koy nuyu ngir yaayam sama mag la waaye juróom bay moon jàpp naa la ko wax Cheikh Mbaye Serigne waaye ana ñu bëgg Serigne Touba Mbacké loxo ci gënu mag Serigne Bamba ana ñu bëgg góor nga taawlo Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké dam ñu ngi lay ziar TV yal na yàlla dolli sutura te barkeel télé mu dem fu la sox wër at ndax ku li yeewul leneen du la yee benn appareil bu tuuti nga taxaw fii di ko gis waaye waa France ñoom koy gis ak waa Amérique bu la yàlla diggee ni loo defoon dinaa la fa wan nga war koo gëm sama xarit maam al Seck yàlla na xippee aljana wala ñu bon Seck moo daan wax ni vidéo tuddul vidéo weddi woo la tudd weddi woo xam nga la ilaha illallah lu doy waar kulhum aati yawmal qiyamati farda lu garaaw gi noonu maanaam képp fa nekk yow ak yàlla kese man la kii du yow ak man bis boobu jar naa xalaat bi ma taxawee rek caméra bi janoom la sama xel ñëw ci loolu ma fàtte ndax nag fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa zakkir in nafa'ati zikra fa zakkir innama anta muzakkir Chamar Moussa Mbacké Ndao Sëñ Bamba Diallo Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Sëñ Bamba Mami Dana Cheikh Mbacké Sëñ Bamba Baye Serigne Bachir Sëñ Bamba Serigne Chouaïbou Baye Cheikh Abdoulaye La borom Belel Magal Baye Serigne Saliou Mbacké borom ko tan Mbour borom jàpp dara yaakaar borom Cheikh Tom Diaga borom daara yu Umul Quran borom daara yu Alimul Kabir Serigne Saliou borom ñaari daara
ñooy jox addiya Serigne Touba képp ku ko jox addiya Serigne Touba rek ëllëg yamal xiyaam ni Seydina Mouhamed di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale ama bul ci ñëw leen ngeen jox addiya Serigne Touba jërëjëf wallaay ab murit su waxee loolu wàcc na ndeysaan est-ce que naa ko def wallahi est-ce que wallahi wax dëgg est-ce que danaa ko def léegi wax na lu am solo wallahi wax na dëgg wax ju am solo est-ce que maa la ko wax wallahi danañ ko jëf ndax dafa wax ni dem bi mbokkoo la dinañ ci dénkaani balaa maa daaneel maa la ko jërëjëf som mani waaye galas baayu mbeen ana soppe galas baayu mbeen sa pala ji fan Mbàkke loxo ci ko mu màggal ko jammi ñal mare ma kunta galas bayu mu seega ko ay Cheikh Abdou Fatah magalen bay Cheikh Abdou Karim borom Makarim ku soppu sa fallu moo de tammi jannatu ana muridi assalamu alaikum wa jumbangan para maisa saja mamjara musa peci pura kambolo minang pujung tahu mago Serigne Touba Mbacké jërëjëf
waaye ana ñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul laaj loxo ca kaw ma jëf sëñ Bamba yóbbu nañ ko biro ko cangal sëñ Bamba nan ko Xaadim lii lu ko jar sëñ Bamba et yàlla mooy la Bamba doomi Mam Jaara cey ndeysaan ñu boole ko gaynde gu am fukki fan yu mu lekkul li ñam dëgg la gaynde gi ñëw buuf fi kanam Bamba doomi Mam Jaara mu naan la man duma sëriñ te dootuma wooteeti ak sëriñ kenn du Bamba doomi Mam Jaara fan ya janar ko ci daan sëriñ mu naan la man duma sëriñ te dootuma kenn du Bamba doomi Mam Jaara waaye ana ñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul laaj loxo ca kaw maa ngi lay ziar est-ce que sama baay yi ma gëjoon a gis ñëpp gis naa jël na yàlla sa baay Baye Matar est-ce que jël na yàlla taxaw sa barke lii lu ñu fi fekk la tund wi lépp dañ ko daan demalante waaw magam ja moo ko daan gunge buñ ne nit dugg na ci teer
walay fekk nañu ko Baye Massila waaw ndeysaan wallahi mag ñi nii la ñu àndee ma la ko wax bukal bukal ala saadati amwaate ma la ko wax da ciy bokk ana muridi sama mbokk mi léegi bi mu daanoo jël murid la dañuy jox leen ko addiya ndax Serigne Touba ko wax ana murid tubali ali murid salikana lahu bi himmatina aw bi taw bi may xale wallaay bu ndaw sax mag ñi ñoo baax dan lay sange ci laa ko mokkaloon fàtte naa ko sax ñeent fukki keef la yoo xam ne loo ca bëgg a dugal mën nga ko cee dugal xanaa xamoo loolu sax mooy tariqa kadiri ndax Fatiha ñeent fukki miim la am na nu koy defee ba mu mat sa biir ci yam dal nu yàlla fayal ba soo ko masaan di riim da nga koy yëg lépp ay keef la kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan kafka fahaka humaynin kaana minka mag ñi yal na leen yàlla fayal dafa wax sànq mu ni lu mu gàtt rek lu mu gàtt ñu wax lan mooy mbokk sama jarbaat waxtaan na ci lu ma ci dellu benn baat rek lay dénk góor ga dafay waaj a génn àddina woo njabootam ni leen kay ma dénk leen ñu ni ko papa loo nuy dénk mu ni dem leen ngeen taxanal ma sayu mat ñu taxan ko indi mu ni teg leen ñu teg mu ni tekki leen ko ñu tekki mu ni takkaat leen ñu takk ba mu dëgër mu ni say wii laa bëgg ngeen dammal ma ko taaw baag ña ca des àndandoo ci say wi kër yi mënuñu koo damm mu ni leen tekkil leen ma ko ñu tekkiwaat mu ni jël leen damm par benn ñu jël par benn di damm mu ni li ma leen bëgg a jàngal mooy yéen sama njaboot fekk yéen a ngi ànd nekk benn kenn mënul leen dara bu ngeen tasaaroo nag ku ñëw jaxase leen te ànd boobu buñ koy wax bokk benn kër taxul mooy ngeen bokk xol ma wax ni mag ñi rafetal googu la nu nekkee woon borom Ndiassane jël na doomam soxna Astu Kunta jox doomi Serigne Touba Cheikh Modou Moustapha Al Amin Serigne Modou Moustapha Mbacké am na fa juróom-ñaari doom ca njaareem bu ñu doon dund bokk ci ñi moom Touba
bu foofu sore jëlal alaaji maam Mamadou sama maam yàlla na xippee aljanna moom la ñu jox soxna mi Mbàkke bintu Cheikh Moustapha sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ko jox mu am ca muslimato Seynabou sama sant Seynabou Cheikh Sidi Lamine fa tabarakallahu ak seen i rak xanaa loolu day na la sëkk tegtal du ma fàtte mukk sama yoon waag moom ca Touba ñu toog Serigne Saliou Mbacke mu tedd ma toog keroog laa way wa ñu janoo waxtaan bu daw yaram mu sagale ma ñëpp toog ma gën caa nekk xale ay kilifa rek mu ne ana Cheikh bu Diop ma ne ko maam maa ngi nii mu ne ma yëkkati ay abiyat ma jàng daawtuka ya man la yuhayyibu daa'iya wa joxtu ila abwaabi fadlika saa'iya li ma ci mën a wax rek mooy dégg naa bi ñuy wax wàcce leen caméra yi ndax la xewoon bari na keroog laa fent way wa ni ko sangan nga Tuuba Mbàkke keroog